mbokk internet ñu ngi leen di bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. xibaar yi dañ koy tàmbalee ak li nga xam ne moom mooy tirage au sort coupe du Sénégal la nga xam ne mooy seen 16e de finale ci noonee amal nañ ko mën nañ ci nemmeeku yenn choc yi la tenant titre bi mooy Jaraaf moom mooy joŋante ak Ayew Agnam Casa Sport Génération Foot AS Pikine Stade de Mbour HLM contre AJEL de Rufisque match yooyu yéen nag pour rappel dinañ ko tàmbalee 23 ba 24 avril. Al Nassr mujjee daan Al Fayha luy soxal seen 21e journée ek jàppaleen bu baax yi nga xam ne mooy Sadio Mané moo amal doublé naam raté na penalty de waaye jàppaleen ñooy mujjee daan ñetti bal ci benn kon boobee mooy 11e et 12e biom foofee ca Saudi Pro League comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi. ek ci saison bi yëpp ak clubam boobee di Al Nassr nag amal na 17 buts ek amal 9 passes décisives comme niñ ko fësalee actuellement nag ñoom ñooy deuxième derrière club bi mu Al Hilal ek rawee na leen nag 9 points comme niñ ko fësalee ek jàpp leen bu baax ñi ngi fësal probabilité pour remporter Ballon d'Or 2024 pour ut ka nga xam ne mooy Lionel Messi ek ka nga xam ne mooy Bellingham moom mooy nekk ca kaw avec 25%. Kylian Mbappé 23% de chance mooy deuxième troisième di Harry Kane quatrième ka nga xam ne mooy Haaland cinquième mooy Lionel Messi moom lu mu xat-xat comme ni nga ko fasalee dina bokk ci ña nga xam ne am nañ chance pour gàdduwaat raaya boobe. ñu utali foofee ci Pays-Bas club bi ñu naan Vitesse bi nga xam ne jàpp leen nag dañ ko wàññi lu mat 18 points ca classement ba comme ni nga ko fasalee ndax dafa jalgati seen ay règlement ci wàllum licence jàpp leen bu baaxoon club boobee léegi leer na nañu dina wàcc ca la nga xam ne moom mooy Ligue 2 bi ek nag une première voilà nag ginnaaw gi bañ doxalee lu mat fanweer ak juróomi at ca la nga xam ne mooy élite mooy que première division néerlandaise bi ek li nga xam ne mooy quart de finale yu Ligue des champions jeexal nañ ko waaye match yu neex lañ assisté ci noonee nag ci bi yëpp leen boolee mën na fanweer ak ñaar mooy que 32 ek loolee nag gulet comme niñ ko fësale ek l'équipe de la semaine ci Ligue des champions bi fësal nañ ko mën nañ ci nemmeeku man yoon na voilà ka nga xam ne moom mooy Madsen Guerreiro Hakimi ci défense bi ci milieu bi Brandt Vitinha De Bruyne Sabitzer Kimmich ci kaw Kylian Mbappé ak naataangoom bi di Ousmane Dembélé boobee ñu desandi ci moom ginnaaw gi mu wone performance bu mucc ayib contre les Barcelonais et son ancien club mu dugal ñaari but ci match yi aller et retour yooyee jàpp leen moom lañ tabu jour bi gën a xarañ ci jowante yu quart de finale boobee Casemiro mu ne nag match bi am Real dund na ko nag face au Man City dañu souffrir dëgg nag moom nee na moom sax moo ci gën a voilà souffert comme ni nga ko fësalee ndax moom kat voilà clubam boobee voilà daan na fa doxal moom lay safoo ba léegi ek Carlo Ancelotti moom mooy premier entraîneur bi éliminé na Pep Guardiola ci Ligue des champions bi ci 3 campagnes différentes demi-finale 2014 contre Bayern de même que demi-finale 2022 contre Man City ek quart de finale ci atum 2024 bi contre les Sky Blues. jongante yi Ligue des champions boobee jàppaleen foofee ci Italie voilà pour la saison 2024-2025 dinañ am 5 représentants ndax kat seen classement ci la nga xam ne mooy coefficient UEFA kat moo leen ni may kat jaloore boobee ek jàppale Italie mooy première deuxième di Allemagne troisième Angleterre comme niñ ko fësalee ek jàppaleen bu baax. saison bu compliqué dëgg nag la club anglais yi di dundoo jàppaleen ci Ligue des champions éliminé leen ñoom ñëpp ek ci Ligue Europa bi même chose Ligue conférence bi nag Aston Villa moo sauvé kat l'honneur mu dem ba ci demi-finale bi. ñu desandi foofee ci Angleterre addu ci ka nga xam ne mooy Erik ten Hag moom yëkkati kàddu jëm rek ci doomu anglais bi mooy Jadon Sancho bi mi ngi wane boppam foofee ci Dortmund mu ne li leer ba leer mooy que ñoom kat performance yi mi wane ak jàllooram foofee ci Dortmund du surprise pour ñoom nag voilà kon loolee li muy firndeel mooy que voilà ñoom nag noppi war nañ dalalaat ko ginnaaw gi jafe-jafe bi doxoon seen diggante pour rappel Manchester United koppar yu takku la tegoon ci table fekk waa Dortmund ñu mën leen ko jébbal waaye moom mi ngi wane boppam c'est les jaunes noirs ci benn tweet bi Garnacho aimé na ko ginnaaw gi bañ ko génnee seen jonte bi ñoo am compte Bournemouth jàpp leen bu baax ka nga xam ne mooy Erik jot na waxtaan ak doomu argentin boobee ek moom mi ngeen mooy Garnacho sax mujjee naa ka jéggalu ek Manchester United nee nañ kat dañoo nommé ki nga mooy Jason Wilcox comme ni nga ko fësalee mooy doon seen directeur technique bu yees comme ni nga ko fësalee jàpp leen bu baax nag moom ma nga woon foofee ca Southampton waaye dañoo fay waa Southampton bu ko defee ñu mën leen ko jébbal ndax moom il était sous contrat comme ni nga ko fësalee
moom nag voilà jëmmam jooje nag def na liggéey bu mucc ay foofee ci académie bu Man City comme ni nga ko fësalee en conférence de presse moom it mooy Pep Guardiola mi ngi rëccu ba léegi lan mooy waral club boobee di Man City jaay Cole Palmer. voilà réponse est simple mooy que moom nee na kat may ñu ko minute yi war ba taan actuellement la muy wane foofee ci Chelsea vraiment nag c'est exceptionnel jàppale nag loolee mi ngi koy yëkkati en conférence de presse ndax ñoom dañoo war a amal demi-finale bu FA Cup ci samedi bi foofee ci Wembley. Man City contre Chelsea à partir de 16h15 GMT et que ci club bu Chelsea boobee lañuy desandi Christophe Nkunku. voilà moom ñëwaat na à l'entraînement comme ni ñu ko fësalee waaye kii mooy Enzo Fernandez moom dina bokk ci ñi nga xam ne ñoo war a amal jogante boobee ci demi-finale bi. Nottingham Forest xam nañ bu baax seen ndaw bi nga xam ne mi ngi wane boppam di Murilo jàpp leen défenseur brésilien boobee nag mi ngi en concurrence ak ka nga xam ne mooy Moussa Niakhaté ginnaaw gi kat doomu brésilien bi la muy wane nag amatul temps de jeu comme niñ ko fësalee ci 7 derniers matchs yu Nottingham Forest kenn mooy Murilo moom lañuy teg ci axe bi mu doxal et que ci noonee club yaa ngi koy bëgg lool nag comme ni buñ soxandikoo ci Football Insider ñu mën cee nemmeeku lu ci mën ni Liverpool, Chelsea, Manchester United wala boog Paris Saint-Germain ci ndaw brésilien bi. beneen ndaw brésilien bi moom mooy Lucas Paqueta club bi mooy West Ham mi ngi ci yoonu jaay ko mi soxandikoo ci Gërëm Bali. jàpp leen bu baax Manchester City nag nee na kat mooy destination préférée am pour moom mën wéyale carrière am. Tottenham kat seen bébét mooy ñu recruter ancien ailier d'Arsenal bi mooy Serge Gnabry naam ay gaañu sonal na ko waaye taxul benn yoon bëgg na ko et que Bayern nag nee nañ kat noppee nañ ko jaay seen joueur ba 28 ans boobee. entraîneur Barça bi nga xam ne jàpp leen bu baax mooy Xavi. voilà moom nag bu fa quitté ki nga xam ne moom mooy Laporta am na plan A mooy Thomas Tuchel, plan B mooy Rafa Marquez ak Ronald Araujo. ginnaaw gi ba mu jëlee rouge devant les Parisiens ñu mujjee daanu nag ñeenti bal ci benn ñu bëri joxoñ ko baaraam tuuma ne moom kat mooy le fautif ginnaaw gi mu jéggalu waaye ka nga xam ne mooy Gundogan ginnaaw gi laj ci boobee dafa yëkkati ay kàddu voilà jëmale ko ci ndaw éduqué boobee mu ne rouge boobee bi Araujo jël nag voilà moom il préférait kat voilà mu bàyyi ko mu romb wala boog gardien bi am possibilité 1 contre 1 bu ko defee ku xam 7 secondes mën na arrêté bal boobu bu baax ba alors que muy commettre faute bu ni mel loolee mooy tax voilà indi na jafe-jafe clubam ki nga xam ne mooy Araujo mu indi voilà ay tontu jéem na ko ci doomu allemand boobee mu ne am na ay valeurs yi nga xam ne voilà nag dafa war a resi ci ay adversaires yi waruñu ko kat fësal ci la nga xam ne moom mooy voilà taskatu xibaar yi ba tax na kat moom nee na kat li mu xalaat pour wax ko voilà da koy garder pour moom. ginnaaw gi coow loolee Xavi nag mi ngi indi ay leeral waaye ki nga mooy Gundogan di ndey mbind ji nee na kat dina waxtaan ak Araujo bu ko defee voilà lépp voilà tout rentre dans l'ordre comme ni nga ko fësalee ndax kat mu ne kàddu yooyu ba mu ko yëkkati voilà jublu ci woon pour xalab ndaw uruguayen boobee. bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano défenseur espagnol bi nga xam ne mooy Nacho xibaar na club bi nga xam ne mooy Real de Madrid ne dafay quitté club boobu au mois de juin ginnaaw gi ba mu fa doxalee lu mat 11 ans comme ni nga ko fësalee moom ci académie bi lañ ko formé kon jàpp leen doxal na fa lu mat ñaar fukki at ak ñetti ak quittéem boobee xam ngeen ne Inter ñoom ils sont preneurs toujours yi nga xam ne dañoo libre de tout contrat ci noonee voilà ñu ngi koy piisi bët bu ko defee kat mu mën a rejoindre waaye kat Nacho mu ne kat dàqul descendi Europe di doxal waaye aussi dàqul benn yoon voilà génn Europe dem ci beneen club pour d'autres expériences. ginnaaw gi quittéem boobee Real de Madrid ñu ngi na si pexe xool ba am kan moo koy utu benn défenseur français bi nga mi ngi wane boppam fu fekk ci Lille. di Leny Yoro moom jàpp nañ ne kat voilà moom mooy le successeur de Nacho et que sa Real voilà jot na amal ay contact ak agent bi mooy Jorge Mendes voilà ñoom nag ñi ngi diranteeg mbagg ak waa Paris Saint-Germain waaye nag tout dépendra ci prix bi nga xam ne lii leen nga fixé ci seen ndaw boobee et que ginnaaw gi départ bu Nacho Fede Valverde moom mooy 5e capitaine bu Real de Madrid la saison prochaine. staff bu Carlo Ancelotti ñoom kat noppee nañu voilà joxe ay conseils ka nga xam ne mooy Arda Güler ko defee ñu mën ko abale faneen voilà mu dem am temps de jeu waaye nag ndogal boobee voilà nag jëlaguñu ci dara buñ soxnikoo ci Matteo Moretto utile ci Allemagne ki nga mooy Julian Nagelsmann prolongé contrat buy dem ba 2026 avec waa Allemagne en tant que entraîneur et que jàpp leen Bayern bëggoon na ko waaye Bayern boobee nag ñu ngi na seppee xool ba xam kan mooy utu Thomas Tuchel Zinedine Zidane et en pole position pour doon
entraîneur bi nga xam ne mooy club bavarois boobee comme ni nga ko fësalee dañuy ñu ndokkale bu baax Habib Beye bi nga xam ne yéeg na ci li nga xam ne mooy Ligue 2 bi voilà nag ginnaaw gi bu mu fa wane performance ay jaloore yu rëy rëy ek nag ginnaaw gi bañ wàccee lu ma 2 ans ci national 1 bi kon mujjee nañ kon ñu félicité ndokkale les sénégalais Cheikh Ndoye Mendy Kémo Cissé ak Alioune Fall. ndax Habib Beye dina mën a ñëw un jour au Sénégal ñëw voilà nag doon entraîneur loolee lu mën a nekk la connaissant degré de patriotisme bi nga am na ko waaye nag dafa fekk ne voilà kotam dafa yéeg lool foofee ci Europe comme ni ma ko fësale woon mooy kay club nag ñu ngi ci ginnaawam voilà nag pour mën ko dalal nag ku yéeg ci Ligue 2 bi xam nga ne kat kooke ay jaloore la wane waaye nag comme ni nga koy waxee mooy que rien n'est impossible mu ñëw fii ci réew mi comme ñu bëri ni nga koy sàkkoo après le départ d'Aliou Cissé et que jàpp leen ba kenn mooy Romelu Lukaku nag dina delluwaat foofu ci Chelsea bu soxandikoo ci Gazzetta dello Sport ndax Qatar clubam boobee di AS Roma nee nañ kat clause am dafa xaw a cher ñu xayma ko ci 43 millions d'euros kon moom dina delluwaat foofu ci Chelsea nag di renteeg mbagg ay zone yu ci mën yi Nicolas Jackson wala boog Nkunku. waaye li leer ba leer mooy que Nicolas Jackson mi ngi wane boppam ay Pochettino am na confiance ci moom Cheikh Kouyaté nag mu ne xamagul ñaata at moo ko dese laata muy aj ay godaasam suñu borom rek moo xam mu ne nag voilà nag moment yi mu leen di wax nii voilà nag bëgg na amaat ay minutes ek nag quelques années mu doxal bu baax a baax ndax kat plaisir bi nga xam ne moom lay ressentir buy doxal loolee la bëgg a wéyale ek nag di métier bi nga xam ne mooy football. bu fekkee ñenn ñi ngi àddu dans le sens mu jël la nga xam ne mooy retraite am waaye moom mu ne xam moom moo leen gën a xam boppam. jàpp leen bu baax mu nekkat bu waree addu ca la nga xam ne mooy retraite am dafay waxal ña nga xam ne xam nañ football bu baax a baax moom même def na coupe du monde 2018 2022 et que mu ne nag talent yi nga xam ne actuellement voilà ñi ngi wane seen bopp moom nag mi ngi saluer seen ñëw ci tanière bi comme ay joueurs yu ci mën a Lamine Camara mi ngi wane boppam wala boog pourquoi pas un certain Mikayil Ngor Faye bi nga xam ne war nañ compter ci moom pour les années à venir mu nekkat joueurs yooyee voilà nag mi ngi leen di ñaax à ce que ñu gën a ko redoubler d'effort bu ko defee ñu travail davantage voilà nag mën a wane seen bopp ci tanière bi ndax équipe nationale xam nañu exigence yi nga xam ne nekk na fi sénégalais yi sax laay wax du la muñeel dara ek sax du Sénégal dongo ak yeneen pays yëpp ndax performance ka lañuy séntu ci jour comme di tax ñu convoqué la. et que pour jeexal ci la nga xam ne mooy kàddu yem ne yëkkati na ko moom mii mooy Kouyaté comme ni nga waxee mooy que équipe nationale nag pour ñëpp la waaye équipe nationale aussi dañ ko war a ay critères de performance naam expérience bu mucc ayib la waaye sa club boo amul temps de jeu aussi nañ xool ñi nga xam mérité nañ ñu woo leen naam ka nga xam ne mooy Aliou Cissé moom dafay mise sur la continuité voilà loolee donc nag la ñu mën a yëkkati ay kàddu waaye nag ñu koy ñaanal jàmm bu baax moom mii mooy Kouyaté ay jaloorem ci tanière bi kenn du ko fàtte gaa ñi ma dafa fa xibaar di leen jaajëfal ba beneen yoon sur le sport 221